salaamaaleykum ak Char Fall Ndiaga bëggee bàyyi di bëggee ñëpp kulluhum mais di am déception tamit ci Mollah Morgun yàlla xam na ko déception bu rëy booy fils man booy dama la doon défendre Mollah ci ay principe ci hip hop yi nga xamante ni moom laa jàpp ni moom nga làmboo mais dara du si dëgg ndeke vrai bullshit nga bàyyi yow bi ngay faral di wax ay waxu nit di yàq di leen yàq sax dama la daan woo téléphone ne la gor du yàq doomu aadama jullit du yàq moroomu jullitam même loo ko xamal ci àdduna bu la ko dara jaral politiciens yi buñ la ko jaral yow ndekee après la comprendre sax ne gëmoo ay yoom Sonko yi ngay jéem a sagoo public bi di la topp nii en réalité ñoom sax xamuñu ne yow da ngay dóor te da ngay dóor te nu ne wax nañ ma ko nuñ lay jëndee ci affaire yi may weddi ak sama bakkanu njaboot mais bullshit nga boy yow vrai bullshit nga yow mérité woo tour rappeur c'est dommage sénégalais yi dañuy nelaw ci yu bëri gëmloo gars yi affaire peuple bi ay ama nit ñi dinaan da yow yaay wax ci askan wi yow da nga gëm dara du ci musique du dara loo def lu mos a nekk tube yow amoo sens de munoo convince yow gëmoo dara moo tax munoo gëm ni tassou mooy Ndey Rap évidemment parce que yow complexé nga yow dañ la build Babylone ñoo la build yow baa ñu dañuy dund ak ñoom dem ak ñoom ci lu bëri ba pare doyal ci sëkk suur waaw gëm ni dañuy war a dellu back to the roots maa nag yow gëmoo dara yow bokkoo ci ñuy changer dëkk bi ba may wax ay wax nga may wax France dégage luy principe lu ko lan mooy andi sama wax ci waxu France dégage on fait partie des premiers rappeurs yi wax la France a trahi donc li ma gëm man mooy booy wax dara da nga koy gëm d'abord waaw ñun dañoo gëm ne ñun dañoo gëm suñu bopp balaa ñuy gëm suñu bopp di gëm ni France daf fi war a jógee ñun dañu war a gëm suñu bopp te complexé yu mel ne yéen moo tax